troisième anniversaire lu 2STV kan mooy jël pay yuuxu leen baax dégg ma dara ama maa ngi nuyu téléspectateurs yi ñuy si feeñal rek parce que si yéen laay wax liggéey bu rafetee nii fête de la musique bi bu yàggee tey fii Sénégal équipe bu BD 360 la ngeen tàccu leen bu baax a baax a baax a baax a baax. techniciens yi nga xamante ne depuis jeudi ba tey ñu ngi fi di leen bégal di def seen bandeex pour rek concours togg bi dox sans plus tarder xam nga nag affaire yi ci temps lay dem ma leen di présenter membre jury bi Père Bécaye moom dem na parce que dafa gëmmentu neen guddee bi dootu ko mën looloo ko dal waaw ay ca ay animateur mi ngi nii damay dem ci ñaar ñi damay taxaw parce que ñaar ñi Birame Coumba Ndiaye ñaar ñi dañu neexal togg quoi qu'on puisse dire ñaar ñi ci des ñooy togg ati di jee tàcc leen maam wala bu baax a baax a baax a baax Mère Damour kaay nii maam wala voilà kaay nii ma ngay kottu bàjjenu maa bi tey amul jooy Lita kay Ami Njaay tàcc Ami Njaay tàcc Ami Njaay
sondage baa ngi nii. ndeykat parce que kenn comme ça ñu mën a ñëw xool wala bu leen neexee ngeen xoolaat sondage à côté lim leen jox. Sondage bi fii la nekk vote yi Amy Ndiaye moo nekk ak 661 votes Mame Wallo mi ngi ak 659 votes Nogay Kara mi ngi ci 19 Fouta Tampi mi ngi ci 4 Mbiri Laba mi ngi ci 30 Fanta Ndiokhome mi ngi ci pas de vote 0 Jamila mi ngi ci 6 votes Jamila et équipe vote yi tendance bi foofu la nekk Abdou Aziz. mais bisu kon da ngay préciser ne vote. Pauline daw na. mais Bécaye taafam toloo na ba daw parce que nee na bëggul ko TikTok. waaw. affaire yi seet kon ñu ngi jàkka di lay jàpp. mais kat yaa rek ni dina wax ni lu tig njaaga sabar njaaga. mooy nekk. léegi nag dañuy ñëw ci parce que man damay wax sérieusement dafa am ba 7e prix mais bi ma dugg see man attanuma defet parce que bëgguma gis kuy sonn te doo si jëriñoo dara donc juste à préciser que premier bi 1 million la am deuxième bi 750 000 la am troisième bi 500 000 la am quatrième bi 300 000 la am cinquième bi moo am 200 sixième bi ak septième bi ku nekk 100 000 nga amoon mais man à partir de cinquième sixième septième da nga may yónnee Thierno Ndiaye xam nga ndeysaan Thierno bi Amy Ndiaye côté moom waa démb doon jooy Thierno ak rakk ji ndeysaan ak maman xam day concerté moom maman ndeysaan ku nekk cinquième sixième septième ñu def leen ñoom ñetti ñëpp ñu am enveloppe pour 200 000 nga xamante ne. comment la gaaw loolu. Thierno ne ma mënul nekk na ñëpp tolloo. waa Thierno si 5 6 ak 7 tàcc leen loolu bu baax a baax. Thierno moom koo donc 5 6 7 ñëpp enveloppe pour 200 000 la ñuy am. voilà. ayca. léegi nag. ok. xam nga stress koy def li ngay def. stress mooy def stress mooy def voilà. waaye Ndeye. dama bëgg ñëpp gañe rek. bilaay wallaay lii la rek c'est compliqué. léegi. waaw. boss nànk rek boss am na loo wax nànk rek. rek leen rek continue leen rek nànk rek. léegi. ayca bisu. dañuy ñëw ci numéro 7. daal di Fallou jox ñu chèque cadeau numéro 7. numéro 7. Ndeye Gueye numéro alors dañuy dem par ci ki nga xam ne yëpp nga mën a xool voilà mise. bii si nga def ci 7e bi n'est-ce pas. 7e prix ci la ñu nekk. le numéro 7. Aliou ngeen. les personnes de petite taille. tàccu leen bu baax a baax a baax a baax. mais n'empêche enveloppe ayca. Jamila non kii moo leen koy réviser Ndeye kaay. Ndeye Gueye kaay joxal ma leen. ayca ñëw leen nii kaay leen nii ci kanam ayca. Jamila. alors 7e place. ayca nañu xool di lii. 7e place de la grande compétition concours. Jamila avec les personnes de petite taille. waaye tàccu leen bu baax waaye tàccu leen lii bu baax waaye. léegi ñoom ñu ngi am pour mu leer chèque 200 000 lañ leen def ren au lieu de 100 000 DGBD 360 tegal na leen ci 100 000 francs muy 200 000 donc chèque 200 000 lañ am. muy noonu Jamila merci beaucoup Ndeye ayca photo ak ñoom tàccu leen bu baax a baax a baax a baax les personnes de petite taille d'avoir participé ci concours bi parce que ñoom ci société bi la ñu bokk mënuñu def loo xamante ne duñ leen ci boole. ay jigéen yu am jom lañ ay jigéen yuy liggéey ay jigéen yu jàmbaare donc bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax a baax Jamila ñu leen di féliciter Bousso et consort ci participation bi ndax kontaan nañ bu baax ci ni ngeen ñëwee ayca merci beaucoup. alors merci beaucoup ngeen taxawal seen place. ayca bu ñu ñëwee ci. dañuy taxaw wala. c'est compliqué. moom mi ñaanee kaay
waay. acca ñëw leen. final bi moo tax. ok kon ñu taxaw bu ko final bee tax. voilà. d'accord. oh. Bijou. C'était dur hein. C'était très difficile. Wallahi lazim. Wallahi lazim. Mais il y a tellement de critiques. Si. Ouais, quand même. Ma bàyyi ma bay expliquer un peu le pourquoi aussi. Aji yaay ñu. D'accord, il y a beaucoup de critiques yoo xam ne c'est des critiques culinaires. xañ nañu ay nit yoo xam ne seen place des petits détails moo tax ñu jëlee leen fi ñu waroon nekk yóbbu leen feneen donc loolu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax a baax mais jigéenu Sénégal daal moom ñëpp a mun togg te lii daf leen di yee bu ko defee beneen yoon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax mais le numéro 6 serait vert. Le numéro 6. Le numéro 6. Nogaï Kara. Nogaï Kara. Dommage Nogaï. Maximum d'applaudissements. Nogaï am nga mi ngi noonu tàcc leen ko bu baax a baax a baax a baax may ko force d'avoir participé Nogaï ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax di la wax tu n'as pas démérité concours bi moo serré woon sa chèque bu 200 000 mi ngi nii. Aïcha merci beaucoup Nogaï Kara d'avoir participé. Aïcha taxawal noonu bu ñu jógee ci 5e place bi. Pour le numéro 5. Pour le numéro 5. Pour le numéro 5. Pour le numéro 5. Ah. Donc pour le numéro 5. ma bokkam yi jàppale nañ ko bu baax a baax a baax. bokkam yi jàppale nañ ko lool. Ayane kaay taxaw comme on vous a dit tantôt nee nañ leen lu ci vote yi la ñuy xool. non pour nit ñi mën a gagné waaye vote yi tamit daf ci am njëriñ bu baax a baax a baax. te numéro 5 bi aussi wax ko dëgg neex yàlla. numéro 5 bi est-ce que juumu leen. C'est le 5, c'est le 5. C'est le 5. C'est le 5, oui. Mais le numéro 5. Mais Bijou, lu nekk ci 5 bi. Oui, non. Bijou, lu nekk ci 5 bi. Mais le numéro 5 quand même. Ah. Mais Ami Ndiaye la. Mais kay. Ami Ndiaye numéro 5. moo bañ a bañ a. Ndeykan moo ko war a jox grand moulin maa juum. Ndeykan kay def sa gab. Numéro 5 Ami Ndiaye. Mais numéro 5 bi. bu ñu taxaw. Ndeykan kay sunu. teel ni. Aïcha Ami. damay expliquer. jox leen ma enveloppe parce que enveloppe dafa am précision. Ah. dafa bëgg ñu déglu bu baax. S'il vous plaît, mu déglu. Ati Bijou. numéro 5 la. li tax numéro 5 bi. moom mënoon na bokk ci compétition bi bu baax. nekk kii solo nduroo leen. sponsor Jimalix dafa mel ba përier. def lu ko saf. ginaar sédiment yi toog ci dara. deful lu ko saf. def lu ko saf. waaye waa Grand Moulin dañ doon përier fi ñu nekk. Obon Foot Ngoné da doon përier fi mu nekk. donc du coup sans pour wax leen rek boo bokkee ci benn affaire boo ko xandalee xam nga tey Ami Ndiaye concours 2026 bi kenn mënu ko cee génne. 95% communication bi ak li neexal togg bi Ami Ndiaye mii ci la bokk. jël na 5e waaye décroché na ci contrat. décroché na contrat sponsor. xam nga loolu dañuy def rek kenn xamul kan mooy jël. Nazar gi def rek laa mën buux loo am yàlla baax na. tuddal Ami Ndiaye décroché na sponsor ak Obon Foot muy contrat publicité bu mu am ak ñoom ñu jox ko enveloppe 500 000 encore. mi ngi pour parler ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Grand Moulin de Dakar ci farine mère beñe bi tàccu leen loolu. tàccu leen loolu waaye. sa yaay mooy suñu contrat yi tay professionnel la de ba pare ay français la ma lakk tay sa yaay non ma regarde on regarde pour deux ba ko boo ma lakkatee du ma sama moom du ma lakk ak français. donc Ami Ndiaye enveloppe mi ngi nii 500 000 plus ces 200 000 muy 700 000 yoo xamante ne Ami Ndiaye am na ko ci concours bi. nga war a dem yàq Lucho dem def communication pour Obon Foot restaurant ñu ngi nekk fële ci Mixta dañuy ñëw livrer leen aussi suba ci sa live bi nga def comme seen communication Ngoné Obon Foot madame Diaw
ñu koy jaajëfal bu baax a baax di ko remercier Ami Ndiaye mi ngi lay jaajëfal chèque 700 000 pour Ami Ndiaye ay ci Ami. maximum d'applaudissements pour Ami Ndiaye s'il vous plaît. merci beaucoup à Omo Foot ci loolu nga xamante ne defal nañ ko ko ah. Bijou. ban numéro laa toll ba mu ñaare. yaa ngi woon fekk ci 4 la numéro 4 yi. numéro 4. c'était tellement serré. mais DJ amoon benn musique tous bu suspense. suspense. may ma loolu. daf may neex. dañu dem ci numéro 4. numéro 4. numéro 4. man mii yàq naa ko bu yàgg. caviar la bu réew. yaa ngi dégg. numéro 4. numéro 4 de la grande compétition. Ayane traiteur moo ko koy jox. merci beaucoup d'avoir participé numéro 4. Foutamata Tampi. Fouta Tampi. Elle a très bien mérité. Fouta Tampi chèque 300 000. ayca mi ngi noonu chèque 300 000 pour Foutamata Tampi. ayca yaa ko moom yàlla nañu ko rappel jàmm sans compter seen yeneen cadeau yi nga xamante ne dañ leen koy jox. Khadija su fekkee Omar Cheveux egsi na rek seen sachet cadeau yi ngeen woo leen Omar Cheveux jox naa candidat bu ci nekk am nga ay cheveux naturels Omar Cheveux moom moo leen ko jox. première bi ak deuxième bi ki nga xamante ne moom mooy Ramsès jox na leen aussi ay cadeau Nabou Gaz war nañu yónnee gaz pour première bi aussi ñu ñëw ci numéro 3. numéro 3. numéro 3. am nga jege fi. Sans plus tarder. Lodja waajalal ma affaire yi bas day yéegaale xam nga. les musiciens de Bass Thioung s'il vous plaît sur scène. beneen bi ci topp Mass maa ngi seer laa sol yu seer laa sol nga sikiri du ay Air Max kese de dañ daaw ginnaaw gi xale matériel ñu koy laam-laamee sax ay kamala tax réew tu pèses loolu ci bataay bataay bu bëri bagage tu n'es pas. mais non seulement je participe je suis expensive. Very expensive. Cheikhouna expensive. Kange si gën a phase bi expensive. bilaay walaay. tu n'es pas accessible. non du tout. damaa laa tàgg jël leen ko bu baax damay bañ parce que dañ toll si yéen moo xam ne Omar def ko wax ko boo ko passé bàyyi leen. bàyyi leen. lu neex ngay def tamit. ayca. alors DJ suñ ci ba accompagné ñu joxe ki nga xam ne moo nekk ci première place bi. waaye dinañ remercier Ndeye Gueye nee naa ko remercier sama xarit bi. kan la xale bi nga xamante ne laa ni suba bu baaxee moom la ko gaa air. dëggal ma. kenn du ma. suba bu baaxee léeg-léeg ma def sama mbir ak sama dugub boobu may def. kànge bu normal. bu kànge validé xam nga ne li ngay jaay baax na. kenn du Rose de Zaïre. Ndeye Gueye sama waa ji moo gën a borom Apix maa la ko wax. chéri ci li jàng. mais Bijou est-ce que duñ joxe premier bi rek comme ñaar def. premier bi lan taxaw non non lii loolu yëpp. parce que dama def. andi premier bi. waaw. 750 000. affaire yaa ngay ñëw. affaire yaa ngay ñëw.
nank. Kan moo des. su ma waxee premier bi nag xoolal bu fa daat bi si tàkkee rek parce que day dugg si waale dégg ngeen. pour la fête de la musique. ki jël premier ak ki jël deuxième Mame Wallo ak ki nga xam ne moom mooy Mbéri Lamba ba kaale taxaw bi. xaaral bu doxee gum kenn xamul kat la. non dama lay jël. teel xaw ma ban mooy ban. kaay ñu taxaw ci digg bi kaay ci digg bi. Mami Ñaaña yaay pës. Mbéri kaay yéen ñaar taxaw leen ci digg bi. Seck Mami Ñaaña Seck. xaw ma loo leen di waajal ay jooy bëgguma fi ay jooy ah. bàyyi leen jooy. reculer leen un peu reculer leen un peu. reculer comme ça caméraman yi ñu mën a immortaliser moment bi. voilà léegi nag. maa ngi nii ñu ngi nuyu Sali Gueye ay Sali Gueye sa tur bi law na. deuxième place wala deuxième place. deuxième place de la grande compétition concours Togg 2026. mais non. Mame Wallo deuxième place mes amours. 750 000 pour Mame Wallo. tàcc leen loolu. mais maa mën a concours nag. maa yewin nag. maa génne xaalis nag. alors deuxième place de la compétition. ñun syndicat la ñu dëkk. ñun. bas ñun. Lodja. sans plus tarder Lodja. première place. Mbéri Lamba. Ramses Sunshine moo leen jox ay mbubu sanse ay mbubu yu Ousmane Diarra aussi ki nga xam ne moom mooy Omar Cheba jox na leen ku nekk ay perruque yéen ñëpp am ngeen perruque numéro 1 ba 7 yéen ñëpp am ngeen perruque na koy yaa may dégg na koy sori na kon kii la concours la dégg ceeb bi moo la ak ay Mbéri Lamba ceeb bi ala mi yoo Mbéri Lamba ay